dañu gis ne président dafa interrompre ma regroupement bi for amna paraté dañu interrompre regroupement wa mais président lolou tay deug la amna mais ñomit il faut que ñu am ben toloré bi nga xamanteni parce que li nit ñuy dem la duggu genn groupe bu bari bi amu fi bon mais tamit il faut que tamit nit ñi mënu ñoo teud quoi il faut nit ñi liggéey il faut que nit ñi liggéey parce que tay man limay am mënuma teud sama kër mu fekk ma fa il faut que man may jog dem ñefé juko wërseuk bi nak yalla mom mo koy joxé wërseuk bi yalla mom mo koy joxé mais li ñu war moy sa buñu xéyé nañ nekk ci lu yalla diglé moy liggéey jaamu yalla manam ah léen li ci dess nak ñu bayé ko ci loxo suñu borom parce que ñun tay ji buñu sañon président Macky Sall bu sañon fièvre bi ni du dugg Sénégal mais est-ce qu'am na sécurité fi mot parce que gisuma fi lu melni tak der fi waaw bon tak der yi nak mom ma sha Allah ñing fi ñew ah mais sétane ñu tamit parce que ñingi ñew di veiller ci ñun sécurité vraiment di ñew di ñu sét ci ba demb sax ma sha Allah kilifa gu mak bo xamné mi ngi fi jogna ci goudi gi ñoo déplacer wu comme li nga ma laaj bon lool moko yëkëti won té vraiment gis nañu tamit ñi ngi nekk ci condition bu baaxa baaxa baax waaw di gën nak gëreum autorité yi nga xamanteni ñom ñoo nekk Ziguinchor sort tay ku ci melni maire Abdoulaye Baldé parce que mi ngi def ligéy bu am solo ci ñun ñi nga xamanteni ñun ñoy way néw di doolé comme nuñ koy waxé parce que tay ñi nga xamanteni amuñu doolé dem jël magasin amuñu doolé louer place amuñu doolé def lenen tay ñun buñu gisé ben jeune bo xamné tay lu melni Ziguinchor ñu fekk ko fo xamanteni place publique la mu wara rafet mu jël table am wala mu jël ay carton l'alpha di jaay ngir limi yobbu kërëm ñun loolu lañ bëgg dindi ci dëkk bi parce que paré nañ pour dindi ko ci dëkk bi moy manam nañ ñi yombalal comme activité yi nga xamanteni tay mom mo ñuy mënd di permettre tamit ñu mëna dajalé nit ñoon récupérer lén di and ak ñom ñuy liggéey waaw té loolu yoon bobu maire Abdoulaye Baldé mi ngi ci parce que tay so démé mairie ñim fa bayyi wax dëgg yalla mat nañu njit ndax ko ci waxal ku nekk mu xam li ngay bëgg def ci dëkk bi pour développer dalay jappalé dalay couvrir dalay gungé dalay xélal kon loolu ñun mënuñ ko lulul centre maire Abdoulaye Baldé benen bi ci top moy comme lu melni gouverneur wax dëgg yalla momi tamit jambaru fak teddi la parce que lu baax lay def ci dëkk bi lu rafet lay def ci dëkk bi ku ci men tamit préfet lu baax lay def ci dëkk bi bon lu rafet lay def ci dëkk bi mais mention spéciale manam comme commissaire dañ koy ñaanal yalla na fi yag te wër yalla may ko doolé may ko katan garat yi gëna yok té inshallah yalla dina ko def ndax nit bo ñëwé ci dëkk boole ñëpp ouf ñëpp nga oufandoo leen ki japp ci di la xelal di waxtaan bon vraiment fouteeku pour defar Ziguinchor moy commissaire parce que defere wu ko ci lu ñaaw mais dina tek ci waxtaan bon jël tamit lu rafet bon diko def ci Ziguinchor ah kon koku tamit mention spéciale ci mom voilà la ngi bu ñëk foire ko def rompoy anesthé reine ak fever covid bi nga dek déplacer def ko ci quartier yi est ce que muñu dox comme nu doon doxé feulé waaw ñun activité yi ñu gëna xamé rompoy garage la mais xam nga dañ na waxtaan na neex borom kër comme nima la ko waxé le maire Abdoulaye Baldé mom moy maire Ziguinchor lim ñuy wax dal moy nañu bayyi rond-point ba ci kanam dinañ fa xol yeneeni mbir yo xamanteni dinañ ko fa mëna def lool nak ñun mënuñ lëdul tok déglu ko comme mu ngi jappalé ci yeneen buntu sétanuñu ah kon bu suba lim ñu wax tamit dañ koy gëm té rond-point ñun fofu lañ gëna min fa lañu nit ñi gëna xamé mais comme yalla def na tamit li musul am ci quartier yi nga xamanteni mo nekk Ziguinchor ki nga xamanteni tay mom moko initier tay ku melni budget bon gassama mang koy nuyu bu baakha baakha baax parce que biñu toge waxtaan daf na ma li musul am ci quartier yi est ce que li duñ ko ñëkke Lindiane ñu paré Lindiane ñu ñëw fi ah ñomi tamit kilifa yi ñun bayé guñu dinañ waxtaan ak ñom suñu yombalé rek manam keuy yi nga xamanteni tay mom moy waral ñun ñu nekk en sécurité ñun paré nañ pour xol même boudé ay marché la yo xamanteni comme lu melni marché Kandialan wala marché Goumel nga xamanteni kenn xalaatu fa nek ñun paré nañ pour dem def fa ben temps parce que ñun liñu war moy ñun ñongi ci liggéey lañu bëgg liggéey lañu gëm
mangi gëremat exposant yi nga xamanteni tay doylo nañ lu Malick Sall di def fi lu mu new tej nañu frontière yi amna ñu joggé Guinée-Bissau ñi ngi fi amna tay ño xamanteni Niger amna ño xamné Mali amna ño xamné ay Sénégalais lañ mais ñun ñëpp bo ñu féké ñun ño bokku nday ño bokku bay parce que ño bokku luñu gëm ño bokku luñu bëgg kon contane na ci ñëpp.